ca jamono joojale erod boroom diiwaanu galile dégg na tur wa yeesu am. noonu mu ne ay surgaam kooku mooy yaxya mi dekki, moo tax mu ànd ak kàttanu def ay kéemaan. ndaxte erod jàppoon na yaxya yeew ko tëj, ndaxte erod takkoon na erodiyaad jabaru filip magam, te yaxya daan ko wax jaaduwul nga denc ko. erod nag bëgg koo rey, waaye dafa ragal nit ñi ci li ñu teg yaxya ab yonent. bi ñu ca tegee ab diir nag ñuy màggal bés ba erod juddu woon, te doomu erodiyaad ju jigéen di fecc ci biir gan ñi. loolu neex erod ba mu dik ko ci kaw ngiñ ne ko, loo laaj dinaa la ko jox. noonu ndaw sa daldi topp la ko ndey ji digaloon, ne erod, indil ma fii ci biir ndab boppu yaxya. bi ko buur ba déggee mu am naqar, waaye ngiñ la ak gàññe tax mu santaane ñu jox ko ko. mu yónnee nag ngir ñu dagg boppu yaxya ca kaso ba. ñu indi bopp bi ci biir ndab jox ko janq ba, mu jox ko ndeyam. noonu taalibe yaxya ñëw fab néew wa suul ko ba noppi dem wax ko yeesu. bi yeesu déggee deewu yaxya nag mu jóge fa dugg ci gaal di dem ca barab bu wéet. waaye bi ko nit ñi yégee ñu daldi jóge ci dëkk yi topp ko ak seeni tànk. yeesu génn ca gaal gi nag gis mbooloo mu réy mu yërëm leen ba faj ñi ci wopp. ca ngoon sa taalibe yi ñëw ci moom ne ko, fii àllub neen la te léegi mu guddi. doo yiwi mbooloo mi ngir ñu dem ci dëkk yu ndaw yi jënd lu ñu mën a lekk. waaye yeesu tontu leen ne, matul ñu dem, yéen jox leen lu ñu lekk. ñu ne ko, amuñu fii lu dul juróomi mburu ak ñaari jën. yeesu ne leen, indil leen ma ko fii. ci kaw loolu yeesu sant mbooloo ma ñu toog ca ñax ma. mu jël juróomi mburu ya ak ñaari jën ya, xool ci kaw sant yàlla, mu damm mburu ma jox ko taalibe ya, ñu séddale ko nit ña. noonu ñépp lekk ba suur, te ñu dajale damit ya ca des mu nekk 12 pañe ak ñaar yu fees. ginnaaw jigéen ña ak gune ya, góor ña doon lekk matoon nañu 5,000. bi loolu amee yeesu sant taalibe ya ñu dugg gaal ga te jàll dex ga jiitu ji ko, muy yiwu mbooloo ma. bi mu ko yiwee nag mu yéeg ca tund wa ngir wéet ak yàlla. noonu guddi jot fekk mu nekk fa moom rekk. bi mu fa nekkee nag gaal ga sori na tefes ga, te duus ya di ko yëngal bu metti ndax ngelaw la leen soflu. ca njël nag yeesu jëm ci ñoom di dox ci kaw dex gi. waaye bi ko taalibe yi gisee muy dox ci kaw dex ga, ñu daldi jommi naan, njuuma la. daldi tiit bay yuuxu. waaye ca saasa yeesu ne leen, takk leen seen fit, man la, bu leen tiit. ci kaw loolu piyeer jël kàddu gi ne ko, sang bi, bu dee yow, sant ma dox ci kaw ndox mi ñëw ci yow. yeesu ne ko, kaay. piyeer nag wàcc ca gaal ga di dox ci kaw ndox mi jëm ci yeesu. waaye bi mu gisee ni ngelaw li mettee, mu daldi tiit, tàmbale suux. mu woote ne, sang bi, wallu ma. te saasa yeesu tàllal loxoom jàpp ko naan, yow mi néew ngëm, lu tax nga am xel ñaar. noonu ñu dugg ca gaal ga te ngelaw li ne tekk. ñi nekk ci gaal gi nag sukk ci kanamam ne ko, ci dëgg yaa di doomu yàlla ji. bi loolu amee ñu jàll teer ca diiwaanu senesaret. ña fa dëkk xàmme yeesu, yónnee nag ca diiwaan bépp indil ko ñu wopp ñépp,
noonu ñu ñaan ko mu may leen ñu laal cati mbubbam rekk te ku ko laal daldi wér.